الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتحتف بنصرة تأتي لنا بالسفر mbokki darsub mursidul muin bi muy darsub ibnu asir bi dellu si na ñu ngi ci buntab koor nag xam naa koor su réetut fi waxoon na ne faratay koor mooy éene ci guddi ak bàyyi laal mooy bàyyi sëy ak bàyyi lekk ak naan ak bàyyi waccu ak bàyyi jotal dara mu jëm ci biir moo xam ci nopp la jaaree wala ci bët wala ci bakkan la ko dagg fajant bi fa fajar xaree kon ba fajant bi di sooye loolu la waxoon na la moo doon faratay koor tey nag mu ne la wal yaqdi faaqiduhu wal xaydu mana sawman wa taqdil farda in bihir tafa wa yukrahu lamsu wa fikrun salima da'ban min al masi wa illa harruma wa karihu sawqu ka qidrin wa xasar qaalibu qay'in wa subabin muxtafar qubaaru saani'in wa turuqin wa siwaak yaabisun isbaahu janabatin kasaak wa niyatun takfi lima tataabacu yajibu illa in nafaahu maanihu kon darsu bi foofu dana doy moo tax mu ni la wal yàq dina fay faaqiduhu aji ñàkkam moom xel ki nga xam ne ci njëlbeenal koor ga wala ca njëlbeenal xoor ga ca bis ba wala ca weer wa dafa ñàkk xel dafay fay kooku dafay fay wal xaydu ak mbërëg wala nga ne wal xaydu mbërëg wala nga ne sax wa mana a tere na alxaydu mbërëg saw man koor ki xamee mbërëg jigéen ji nga xam ne dafa gis période ci biir weeru koor gis période noonu daf koy tere koor wa taq dina fay nag alfarda koor ak farata inir tafaha ndem yëkkatiku na bii ci moom su koor ga yëkkatikoo na fay bis booba waaw ki nga xam ne dafa gis mbërëg ci bëccëgu koor na dagg kooram te bu weeru koor wa passé bis booba na ko fay waaw bis yam gis période su weeru koor wa passé na ko fay wa yukrahu def na sib a lamsu lambante wa fikrun ak xelaat salima mucc na wala salima ndem mucc na mooy maanaam in salima la bëgg wax rek ndem mucc na mu ne sib nañ lambante ci bëccëgu weeru koor ak xelaat jigéen lambante jigéen ci bëccëgu weeru koor ak xelaat jigéen ci bëccëgu weeru koor kooku sib nañ ko kañ lañ ko sib nag mooy su ko wéree ne dana mucc ci mën yu ak mas yu moo tax mu ne salima ndem mucc na da'ban ci baax minal mas yi ci mas yu wa ilaa ndem xamul dana mucc wala du mucc nag xaruma xaraam na tere nañ la jigéen ngay làmbanteeg moom di wala di ko xelaat wala ngay fóonanteeg moom ci bëccëgu weeru koor tere nañ la ko kañ lañ la ko tere mooy mu wét na la ne yow mën ngaa mucc ci génnee mas yu mën ngaa mucc ci génnee mani yu waaye su la leerut ne sax yow mën ngaa mucc ci moom kon su boobaa dafay xaraam ci yow waaw wa karihu sib nañ ñoom fuqaha yi sawqa ka xidirin mos lu mel ni ki xorom ngay togg ci bëccëgu weeru koor di mos xorom sib nañ ko su fekkee dara jàllut sax lañ koy sib de waaye su jàllee moom yàq na sa koor waxasar ak waxi bébent waxi mbóosóor waxasar ak mbóosóor waxi mbóosóor waxasar ak waxi mbóosóor sib nañ ko ci bëccëgu weeru koor xaalibu xëy in aji noti ndàq moom wu subaabin ak weñ muxtafarun luñ jégali la tere nañ la nga mos xorom wala ngay wax waxi mbóosóor ci bëccëgu weeru koor waaye nag ki nga xam ne moom ndàq mooy waccu daf ko not wala weñ not ko dugg ci biiram
kooku jégal nañ ko loolu xubaaru saaniin ak pëndëb aji liggéey ki nga xam ne dafay liggéey ci travaux publics mooy dafay liggéey ci tali yeeg kaliyeer yi su fekkee ci yooyu lay liggéey pënd booba di dugg di ko sorox di dugg ci biiram kooku jégal nañ ko wa turuqin ak pëndëb yoon sib nañ ko moom itam jégale nañ ko yaa ngee dox ci kaw yoon wi di dajeeg pënd bi ci mbóoyo bu bari ngelaw bu bari ndox mi ngelaw li di jàll di dugg sa biir bi jégal nañ la ko wa siwaakun ak socc ndoxam socc yaabi suñ bari aji way wow kooku itam jégale nañ ko yaa ngi socc ci bëccëgu weeru koor ndox soccoo socc bu wow nag lañ waxuñu socc bu tooy de ngay soccoo socc bu wow ndox may jàll noono jégal nañ la ko isbaahu janaabatin ak xëye janaaba kasaana ko noonu wala nga ne kasaana ko noonu isbaahu janaabatin xëye janaaba moom itam jégal nañ ko waaw ki nga xam ne dafa xëye janaaba maanaam dafa am janaaba ci guddi fanaan ak moom ba bër set mu doog a sangu kooku jégal nañ ko loolu wa niyatun benn yéene takk fii dana mu doy lima yejibu ñeexal la dana mu war koor ga dana lima ñeexal koor ga nga xam ne yejibu dana war tataabu xoxu ak toftaleem bépp koor goo xam ne ni dañ koy toftale benn yéene dana ca doy ila in nafaaxu ndere bu dàq na ko maani xox aji tere su fekkee nag ne dafa oor ba ca digg koor ga ngant dab ko su boobaa su bëgg ba tax mu dog koor ga su bëggee commencé waat dafay beesalaat ineem moo tax mu ne la illa in nafaaxu ndere bu dàq na ko moom koor ak toftale googu maani xox aji tere su fekkee xam na lu ko tere daal su boobaa su bëgg a kooraat commencé waat koor dafay beesalaat ineem kon ndax subaa ngi noonu li ci dajeeg sawaab yal nañu ko yàlla jox li ci da njuumte yàlla jégal ñu ko njëriñal xam-xam jëfee la yal nañu ko yàlla doon